yéen a ngi teewlu Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Toubactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. wax ni le 17 bii kon ni ko sunu collègue député bi soxna Yacine waxee ce sera Yewwi à la barre parce que wax na ko Yewwi ñetti kuréel la dafa am la conférence des leaders am le groupe parlementaire am les militants la conférence des leaders nee na Ousmane Sonko ci même salle bi le 17 fa lay taxaw député yi le groupe parlementaire ñu ne am nañ fa ñaari député foofu lañ leen di boole wëlbati ko jàpp suñu 400 wala 600 militants denc leen ci biir kaso bi Yewwi à la barre Macky Sall bu mu ñu ragal na bàyyi justice bi mu bëgg a jël ko def ko ngànnaay di ko dóor ci kaw nit yi moom moo fi dàq liggéey moo fi le meilleur président na teg bilan am keneen teg discours am jeex na Sénégal ay àtte mais xam nañ Sénégal dañoo àtte avant l'heure mais mënul tere fii ñu jëm moo tax ñuy waxaat député yëpp na leen nañu taxaw pour le 17 bi na ngeen ñëw indi seen i écharpe yi ñu leen jox ngeen mandargaal ni vous êtes des représentants du peuple yéen a voté loi yi ñu bëgg a appliquer buñ ko bëggee jànnaxeel buñ ko bëggee dëpp fu mu war a jaaw nañu taxaw wane ni ñun ñi ànduñu ci moo tax dañu ànd ak suñuy leader ànd ak suñuy collègues député le 17 incha allah rabbi ñu ciy woon ak tous les sénégalais bu fekkee dañoo jàpp ni képp koo xam ne kaay ñu ànd bu ma yegg suma kër ñi ngi woo tous les militants de Yewwi ak toutes les personnes épris de justice képp koo xam ne kii dëgg dong moo la ñor nañu jóg gunge ji ñiwaay ndax ay gor la ñu bëgg a toroxal ci biir réew mi lii moo fi am donc ñuy baamuwaat di wax ni ñi ngi fàttali jeunes yi nañu taxaw parce que mbir mi mooy yéen ñi bëgg a voter pour candidat yiy jóge ci Yewwi du ngeen voter mooy ñu bëgg a xañ jeunes yi ba noppi bëgg a éliminer ay candidats ci biir Yewwi parce que ba fi ñuy waxee nii bu ñu bàyyee lii wëy Macky Sall moo yor curseur bi tànn kan moo war a doon candidat amul werante ndax moo làq candidaturum Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade ci amnistie ba noppi yónni justice pour mu xañ parrainage bii tax mu nekk candidat moom Ousmane Sonko ba noppi mu dem conseil constitutionnel pare na ko lii mooy Sénégal lii moo fi am lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ni bëggoon nañ koo andi weccoo ko yéen ci cadre groupe parlementaire bi.